salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar barakatu allazi wujud wal xidam xad wajaba lana dunil xidam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq di leen jéggulu jataay bi ci ni nga xamee ne noonu lañu ko bëggee woon ci bu nu tàmbalee dañu bëggoon rek bu ñu jullee tàkkusaan rek daal di ci dal waaye insha allah dinañ ci am lu faw ko suñ jot ci barkeeb gaa ñu baax ñi nga xam ne ñoo teew. ñu profité rek ziyaara sëriñ Sidi Maxtaar yàlla na ko yàlla yàggal ci sunu kanam, ziyaare mboole mbokk yi ak taalibe yi ak am di jàmm yi yëpp yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel jataay bu mel nii, waaye di sant di gërëmit ñi nga xam ni ñoo taxawal taxawaay bu mel nii ci fexe ci teeru bis bu màgg boobu nga xam ni yoonu murit mënta am bis bu ko ëpp wala bu ko gën a màgg, di mbégte ci ñun mbégte moo xam ni at mu ci nekk sëriñ bi daf noo sant ñu feeñal ko, te feeñal gi ci gën a rëy mooy feeñalu xam-xam, waaye taxawaayu xam-xam taxaw ko ci taxawaayu dekkal la nga xam ni moo taxoon mu jóg taxit mu san ci dëkk bi. loolu lu am solo la. kon mboolem ñi nga xam ni ñoo ko taxawee sëriñ Abo ak mboolem ñi fi nekk ñëpp di taxaw ci taxawaay bu mel nii, yàlla nañ ko yàgg man te yàgg koo taxaw, te sëriñ bi sàmm leen te aar leen te dëppale leen ak ngërëmam ci barki sëriñ Tuubaa. ñu ziyaare sëriñ Cheikh Sey xalifab sëriñ Souhaïbou Mbàkke ak mboolem njabootug sëriñ Souhaïbou Mbàkke yépp, di ñaan yàlla yàggal leen ci sunu kanam ñoom it te aar leen te sàmm leen. di ziyaare yu mboolem ñi teew ñëpp ji nga xam ne ñoo fas yéene fekke waxtaan wi. sunu fekk nañ fi sunu oustaz Serigne Abdou Samad Silla, ñu ngi koy ziyaara ak ziyaara waa jàkk yépp. mu mel ni tey nag waxtaan wi dafa joy jëm ci tomb bu am solo boo xam ne war nañ ko di ko jàngat ngirit xamaat bu baax a baax li nga xam ne moom la nu fi sëriñ bi indil mu di ak muridiya. tomb bi nga xam ni mooy ak murit ci taxawaay bi mu war a taxaw ci wàllu développement, ci taxawaay bi mu war a taxaw ci lépp luy yokk mën-mën ak am-am ak li nga xam ne mooy doole ci réew mi ak bitim réew. loolu buñ ko jàngatee dina tomb boo xam ne dina tax ñu gën a xam sëriñ bi bu baax, xam ne taxawaayam nekkul woon ci diine rek, waaye taxawaayam ci wàllu koom, ci wàllu yëngu, ci wàllu goo xam ne doomu aadama dina ci mën a jariñ. noonu la ko defee ci daara yu wuute ci loxol Serigne Saliou Mbacke ak ci ndigalam. mu jaar fu mel ni dañuy wax ni njaaru ak njurul ak xelkoom, waaye jóge xelkoom dellu si waat njurul, Serigne bi jox ko responsabilité mboolem daara ja ak wàllu xam-xam mu yore ko, nekk fa diir bu yàgg ci diggante 94 ba 2002. kon du benn bis, mu nekk lépp ci liggéeyal yàlla ak lislaam ak taxawutu tànk yi ba nu man ci li nga xam ne mooy seen wàllu diine ak li nga xam ne mooy seen wàllu jaamu yàlla. naka noonu Serigne Souhaïbou Kébé kenn la ci gëstukat yi nga xam ne ñooy gëstu ci yoonu murit, waaye bind na lu bari. mën naa ne loolu nag du jombe ci ko Serigne Saliou Mbacke yar, mu bind ay téere, waaye bind ay gëstu yu bari, ay maqaal yu bari yoo xam ne yoon wi doon nañ wax sunu mën a dimbali ci ñu mel ni Serigne Souhaïbou Kébé ñu mel nii li ñuy bind ñu di ko tasaareet doon na am solo lool.
bind na lu bari nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ndax fu mel ni Espagne nekkoon na fa ci wàllu googu di liggéey sëriñ bi, di gëstu ci sëriñ bi, waaye di bokk ci jataay yu mel nii ci biir dëkk beet naka noonu foo ci dem fépp fu ñuy yëngoo diine loxoom ma nga ca. kon moom la ñuy jox ci gàttal sëriñ Souhaïbou Kébé mu taxaw ci tomb yi nga xam ne waajal na ko ngir mbooloo mi ñu taatan ko déglu ko incha allah bu ko defee su noppee ñu doog a dellu siwaat ci li ci topp incha allah. bismillahi arrahmani arrahim. alhamdulillahi wa kafa wa salaamahu ala ibadihi alladina istafa. alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallim ala almabxuuthi rahmatan lil alamin sayyidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar, di tàmbalee ziyaar bi ci sunu kilifa yu tedd yi dale ko ci Cheikh Sidi Muxtaar ak mboolem jëwrinam yu tedd yii fi ne, rawatina jëwrinam ju baax ji fii ci kër sëriñ Souhaïbou di sëriñ Cheikh Mbacke ak mbooleem njaboot gépp, di ziar ñëpp. tomb bi ñu bëgg a wax ak yéen tey mooy yoonu murit, yoon wooteb sëriñ Tuubaa bi nan lañ ko mën a jariñoo ba suqale ci sunum réew. loolu ma ne sa ko tënk loolu ndax yo al daawa al muridiya ka murtakaz idéologie di tanmiya, muy wooteb Sëriñ Tuubaa nu mën a doone cëslaay ci suqali am réew wala suqali adduna bi. ci loolu bëggoon naa leeral ay tomb yu ndaw ndax balaa ak lënt am. li ma bëggoon a leeral mooy Sëriñ Tuubaa li mu woo nit ñi mooy iraadatu wajhillaahi taala. kon ëpp na adduna rek taxu ko jóg. te tanmiya buñ koy wax day mel ne ci sens bi ko ñu bari yi déggee bu ñuy wax rek tanmiya iqtisaadiya lañuy wax wala développement économique, lu ñuy suqale am réew ci wàllu loolu. te bu fekkee ne yoon wi tariqatul irada sadiqa la, mooy bëgg yàlla. te magi suuf yi li ñu xamoon ñaare ci al irada sadiqa zuhdu lay bay, ku bëgg yàlla am na fu ko sëriñ bi waxee ci wasiyatul ghaib al bahriya ne adduna ak alaaxira dafa mel ne ñaari wujju, koo ca bégal ka ca des mer. ku bëgg kii rek da ngay bàyyi kay. kon nan la yoonu murit di yoon wu tasawuf, yoon woo xam ne defar xol moo ko tax a jóg, yoon woo xam ne gindi nit ci yoonu yàlla, nan lañ ko mën a jàppe déggee comme murtakaz idéologie di tanmiya. loolu daf mel ne paradoxe da ci am moo ak lu mel ne ak ñàkk déggante. moo tax ma bëggoon leeral ne na ñëpp xam ne bu ñuy wax yoonu murit ka murtakaz li tanmiya bëgguñoo wax ne lii rek ko tax a jóg. ndax képp ku jàng sëñ Abdou Lahad bu yàggul Roy Njaay waxoon na fi ne mbooleem li ñuy gis ci xéewal fii ci kaw suuf, ci xéewal yi ñuy yàlla defal defal sëñ Tuubaa, nee na adduna taxu ko woon a jóg. nee na adduniya daaru jaza, daaru amal laa daaru jaza. adduna kërug liggéey la waaye du kërug fay. moo tax xéewalug sëñ Tuubaa gi ngeen di gis ci adduna bépp lu rogalaate la ca géej gi mayam ya ko yàlla defal foofu moo fees bay rogalaat di wàcc ci àdduna. ci la taalibe yi di nga gis taalibe yi xéwal yi ñu ci am yëpp. kon xéwal yi day mel taxu ñoo jóg. tey di ko xool Cheikh Ibra Fall ba muy jébbalu si la mu waxante woon ak Serigne Touba
ba sëñ bi yéem ko lool waaye la ko mu ne dama bàyyi lépp te yàlla rekk tax waaye la ko sëñ bi wax ne ko bu dee li nga wax dëgg la nangul naa la ko waaye bul xalaat ci man bul xaar ci man am mbaar wala sax ma lay wutal soxna wala dara kon mag ñi bi ñuy àndee sëriñ bi yàlla rek a taxoon adduna taxutoon kon waaye loolu dàqonte wut ak defar adduna it ndax yàlla moo ñu fi indi ngir imaaratul ard huwa anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha yàlla moo ñu ko liggéeyloo kon fokk ñu liggéey ko boo dina jagee ñu jaamu ko fi ci la ñuy demee ba àgg ca moom moo tax tanaaxudu amu ji tey boo xoo bu ñu delluwaatee ci biir mbindi sëriñ bi it danañ gis ne am na toujours benn tawazun mooy day boole adduna ak alaxira nee na axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan booy gis xasida gu mel ne Matlabul Fawzayni tur wi rek war ne ko mooy tey baax ëllëg baax moom la sëñ bi bëgg mooy bàyyiwut benn du bàyyi adduna du bàyyi alaxira kon ndekee sëriñ bi donte ne adduna taxu koo jug waaye defal nañu jàngal nañu loo xam ne bu ñu ko jëfee suñu adduna dana doon bëggan waaye suñu alaxira doon bëggan loolu mooy Matlabul Fawzayni kon Fawzayni la ñu gënal muy tuuba lahum wa xusnu maab tuuba fii mooy defarug adduna xusnu maab mooy àjjana kon loolu la ñu sëñ bi bëggal buñ xoolee valeur yi sëriñ bi fekkoon sénégalais bi dafa mel ne dafa doonoon mooy ceddo bi bu ñu xoolee valeur ak gëm-gëm ak jikko yim doon dund doonut ku mën a jëmee kër am réew waaye luy delloo nit la gannaaw ndax li ñaan pillage mooy man sa moroom duma moo fa amoon rayante kër goo fekk buur dugg ci dëkk da ko fanaan ñu jàpp la def la jàmm kon du caagi ne nit kooku moo mën a def développement ndax développement li ci njëkk alxuraan wax na ko at'amahu min ju'in wa amanahu min xawf googu mooy amnu mooy première mooy cëslaay bi njëkk pour développement mën a am développement mënut a am te nit ñi amuñu ak kaaraange am liñ naan sécurité nit ñi am jàmm bu ñu amee jàmm la ñuy door a tal xalaat ak a liggéey ak a dox jëm kanam waaye li fekk nit ñi amul jàmm dara mënut a am te booy xool nitu sénégalais bu njëkk gi lu ngi ko njëkkoon a gàllankoor mooy ñàkk jàmm ndax fu ñu toll rek ay xeex yu am seen diggante ceddo yi rayante bu amul fu mu yam kon nit ki du tal mukk lu dul mucc li feek nit ki nag moo tax wolof wax ne jàmm ci la lépp xaj jàmm ci la lépp xaj li feek nit ki amul jàmm munta jéggi ab jéego jëm ci développement moo tax sëriñ bi njàngli mu indi tomb li ci njëkk mooy lu mu wax usul tariqa al iman bi tawxid wal islaamu bil fiqhi wa al ixsaanu bi tasawuf gis na ci baat yooyu mooy ne cëslaay wala fondement bi nga xamee ne benn murit mënu koo ñàkk li mu woo première njëlbéenu gëm-gëm li ci njëkk ci cëslaay yoonu murit mooy gëm jébbulu jëfe gëm jébbulu rafetal ko gis nga loolu moo mën a may moo mën a résoudre moo mën a defar nit koo xamee ne day ragal yàlla nit ku am jàmm ak boroomam
waaye am jàmm ak moroomam waaye am jàmm ak boppam. li fekk nit ki gëmut yàlla kon Sëriñ Tuubaa problème mu développement bi njëkk mooy sécurité te nit ki am ko ak boppam am ko ak moroomam am ko ak ay boroomam foofu la sëriñ bi tàmbale muy gëm yàlla. moo tax yàlla waxee ci alquran ne alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul lamn ñoo mën a am sécurité wa hum muhtadun. kon pour ngir nit ki dox ab jéego ci développement dana laaj mu am sécurité nag diine ko mën a def ci nit ki. moo tax sëriñ bi delluwaat ci yonente bi alayhi salaatu wa salaam lam indi woon pour résoudre problème mu jaahiliya ak problème mu Makka. loolu yàlla mi bind nit xam na ne toujours nit bu naree am jafe-jafe na delluwaat ci yàlla gëm ko bu ko defee rek am jàmm ak boppam waaye am jàppam ak moroomam am jàmm ak mbindeef yépp. moo tax sëriñ bi pour réew mi jëm kanam pour ñun ñëpp ñu texe tey ak ëllëg bi mu ci njëkk a fondement bi mu ci njëkk a indi mooy gëm. kon ndax loolu lu leer la jërtal leeral kenn nit ki ku gëm ragal yàlla am nga loo sañ a def am nga loo sañ a def am nga loo moytu loolu rek boo ko defee bu ko ñëpp defee laajatul sax daanaka ay kaso di am wala ay nguur. kon nit pour mu développer day créer nguur ngir mu mën koo aar mu mën a liggéey am jàmm. diine nag loolu la njëkk defal doomu aadama. kon Sëñ Tuubaa gis na ne doomu aadama pour mu jëm kanam pour mu suqaliku boobu moo ci njëkk mooy na xam yàlla na ko ragal na ko jublu bu boobaa sécurité am. kon premier pas jëm ci développement am. dee ma fàttali waxtu bi bala ma waaw ñaareelu tomb damay bañ a dugg ci détails yi iman mën naa cee wax lu bëree bëri islam noonu ak ihsaan waaye naa ko ijmal rek. beneen cëslaay ci cëslaay yoonu murit nga xam ne buñ ko jëfandikoo nit dañuy teel a gis jeexit bi muy def ci jëlee nit ci ak ñàkk ak torox ak jëmadi fenn gaaw jëm kanam bu baax a baax suqaliku mooy al ilmu wal amal wal adab. ku ne xam na ne yoonu murit gannaaw iman islam ihsaan cëslaay ya mooy al ilmu wal amal wal adab xam-xam. ndax gis ngeen ci kaw suuf si benn xeet benn askan wala benn réew bu jëm kanam di neenal xam-xam loolu amul. xam-xam moo ba ci tubaab yi gis ngeen wàllu ay renaissance yi ñuy wax ak ère de lumière ba ca topp ak bu ko jàng histoire l'Occident nañ développé. dañoo nekkoon ci ignorance muy ak réer gu metti ba tudde seen jamono yi yu lëndëm ya te booba lislaam ñi ngi am doole lool am xam-xam bi jullit yi demee ba bàyyi xam-xam ak njàngalem lislaam tubaab yi ñëwoon ci ñoom daan fa jàng ca Espagne ba jàngee ci ñoom lu baree bari xam-xam boobee ñu jàngewoon ci jullit yi moom lañ suqali di ko suqali ba tey ñëwaat ci réew jullit yi yilif leen di exploiter seen suuf di ko jariñoo. loolu luñ ko mënee xam-xam. Sëñ Tuubaa lu ñu wax al ilmu wal amalu jawharaani li xayri yaddaari yajma. képp ku bëgg texe ku bëgg jëm kanam ku bëgg la gën ci kaw suuf tey ba wut fii rek tey ak xayri yaddaari la xayri yaddaari te loolu développement dugg na ci kon ku ko bëgg mënoo ko amee ci lu dul ñaar yi mooy xam ak jëfe. kon sëñ bi ibbil nañu bunt bi kon pour nay murtakaz la li idéologie li tanmiya loolu moom lu leer naññ la du lu ñuy wëndeelu di dox mooy xoolal tubaab bi xoolal bul tubaab bi xoolal japonais ba xoolal coréen ba xoolal chinois bii fi mujj jug te raw ñëpp tey ci lan la ko amee li ñu sëñ bi jàngal ci la ko amee. loolu lan la xam-xam premièrement ak nangoo liggéey xam-xam mooy te loolu jàng nañ ko bu yàgg-yàgg suñ mag ya nekkoon ci njaareem ya nekkoon fii ci ay lu téeméer at ci gannaaw jàngoon nañ ko mooy al ilmu wal amalu jawharaan li xayri daarin
kon xam-xam ak cislaay bu foor la ci yoonu murid te gis nañ ne yeneen xeet yépp moo sëñ bi jàngal nañu ko bu yàgg ñoom ndekete yoo fañ jaar ba àgg tey jii fañ àgg tey jii lii ma gis ni Galaxy nangam nii xam nga nu mu tudd Samsung yi kan moo ko defar ab coréen Corée juróom benn fukki at ci gannaaw mook Sénégal la tolloo woon doon réewum dara amuñu woon waaye nuñ fexee ba def jël seenu làkk di ca jàng te nee nañ jamono joojo ñëpp feruñu woon ijji kon ñu réeroon lañ moo tax amuñu woon dara waaye bañ bëggee jël dox jëm kanam nuñ def fekk la Sëñ Tuubaa jàngale woon jàngal nañ ko bu yàgg ñuy dem jël principe boobu jël jàng nee nañ réew mi dàqa jàng tey ji ci kaw suuf mooy Corée ba Obama président Amérique bi da doon ndokkeel waa Corée ci seen mën a jàng bu yàggul dara seetaan naa ci benn documentaire bu ñu defoon ci ñoom xale ya fa dëkk xamuñu fo xamuñu lenn lu dul jàng 7 heures du matin xale laa waxuma la sax xale ku am 15 ans waaye ku am fukki at ak juróom waaye ña gën a yées ay at ku toll ci juróom-ñaari at ak juróom-benn at yooyu 7 heures la ñuy yeew tàmbalee jàng ba minuit ci guddi jàng moo leen dàqal lépp loolu yaakaar naa ne képp ku yaroo fii ci keppaaru Sëñ Suhaybu gi loolu coréen bi di def ñun loolu la ñu yare woon ba ñuy jàng fa ida faraxta fansab wa ila rabbika farxab Sëñ Suhaybu musta nangu benn xale bu nekk ci daara ji di noppalu loo jóge rek demal ca lee boo bëgg na ngay noppalu waaye ci beneen anam ci zikkar wala ngay bind ci mooy ñun li ñu jàngal valeur yooyu nit ki munta doon ku dul kuy produire nit ku amal boppam njariñ waaye amal ñëpp njariñ ñun waaye nag est-ce que loolu mi ngi wéy ba léegi ci ñun ndax ñi ngi koy jëfe ni ñu ko war a jëfee li ci mën di xew rek mooy cëslaay bi wala principe bi moom mi ngi ci sëñ bi jàngale woon nañ ko suñ mag ñi it wàcc nañ mooy yar nañu ci liggéey nañ ci liggéey bu rëy rëy alhamdulilah bañ ko jëfee ñoom am nañ ca ay ngërte muy cëslaay ay résultats yu leer ku gis tariqa boo xamee ne ba nga juddoog léegi loolu naa ci ñëw sax na àggalee usulul mabadi tariqa al muridiya ak nga gis ne benn bu ci ne rek àdduna jël na ko jëfe njàngaleem sëñ bi tekki ca ñun nag ñu bàyyi ko ba léegi kon premier ci slide bi mooy iman islam ihsan ñaareel bi mooy al ilm boo demoon ci mbindum sëriñ bi baatu nga jël baatu ilmu di ko recherche la nga koy fekk kenn du xam nu mu toll kon mooy wane ne ñor na ko lool yëmu ci xool lim taalif ak lim bind kon mooy wane moom fam ko tolloon ñetteelu tomb bi mooy jëf al amalu saalih amalu saalih nag man xam naa danaa ci wuuteeg ñeneen ñi niñ koy firee man al amalu saalih bil maana al islami bil maana al qurani sax lu suñ alquran wax alladina amanu wa amilu salihat lu mu wax tuuba lahum wa husna xamalu saalih boobu man fa laay delloowaat racine bu suñ bi waxee amalu saalih lépp saalihaat la wax saalihaat lépp lu nit di def te mu gërëm loo yàlla te njariñam ji nekk ci tey ji wala ëllëg day dugg ci amalu saalih wala njariñu keneen kon bu boobaa jaamu yàlla da cay dugg bu boobaa kasbul xalaal da cay dugg bu boobaa alxidma da ciy dugg muy ñetti mooy li nga xamee ne yàlla nga koy defal waaye li nga xam ne da nga koy defal sa bopp waaye li nga xam ne da nga koy defal sëb sëriñ wala jaam yi waaye jëf ji nga xamee ne yaram wi da koy def benn di ko jëmale boroomam wala di ko jëmale moroomam wala di ko jëmale ci boppam bu mu ci man di doon loolu sëriñ bi jàngal nañu ko baax baax ndax bu ma delloo man comme usul yi al amalu dama koy delloowaat
dilaalaat yi duma al amal xaql dilaali bi sëñ bi jëfandikoo mooy bu alquran bi boo demee ci àllam moo tax te moo gën a yaatu baatu amal bi ci ñett day làmboo na ñett yooyu yëpp làmboo na ñett yëpp kon jëf moo xam loo jaamoo sa borom la moo xam loo jariñe sa bopp la loo yore sa kër wala loo yore sa njaboot wala jëf ji ngay liggéeyal yàlla di ci jariñ mbindéef yi di ci jariñ sab sëriñ di ci joxe sa addiye jum ci man di doon jëf jooju mooy lii jëmale nit kanam ndax boo demee sax ci communiste yi ñoom dañ naan nit ak golo la woon ba mu doonee golo munta jëf pour mën a jëm kanam moo tax lam daan lekk ci ay gémmiñam la koy jël waaye ba mu évoluer ba mu ni ñu ko waxee ba mu màggee ba ay loxoom ay tànk yowoon ca suuf jug ba sopp gi dooni loxo ba mën a jëfandikooy loxoom tàmbalee jëf ci la nit teqalikoo ak rab yi rab moo tax rab amut histoire rab yi fi amoon milliards yi at ci gannaaw wala ñeenti junni at ci kanam mooma ak mu tay mi ñoo bokk amul benn waaye nit ku amoon téeméeri at ci gannaaw donc boo ñëwaataat ci kaw suuf da nga gis ne nit soppiku na loolu mooy histoire mooy jëm kanam nee na ñoom comme communiste yi li ñu jàpp mooy nit waxtu wa nga xamee ne soppiku am nay loxo yu mën a jëfee ba tàmbalee jëf ca la histoire tàmbalee ca la doxee di màgg di yokk te du dellooti gannaaw am na nag ñoom nu ñuy firee histoire du ma ci dugg ba egsi suñu jamono yàlla tey ji lu ci mën di xew kon gis nañ ne principe bi nga xamee ne muy jëf sëñ bi jàngaloon nañu ko ñoom ñëpp ñi gëm yàlla ak ñu gëmul yàlla ba ci tàmbalee ko ci alquran alladina amanu la wax wa amilu salihat tuuba lahum kon pour nga am tuuba fii amalu saalih la koy may te mooy jëm kanam yokk am lu neex tey ci fii xusnu maabid lu la koy may amalu saalih kon ñaari fondement yooyu moo tax sëñ bi gis nga foofu imaana islam ihsan lañ njëkkoon indil ci mooy alladina amanu gi wa amilu salihat gis nga ko fii kon alquran wan nañu ne li ñuy mën a yokk jëmiñu kanam mooy amalu saalih foofu ba ci ñi gëmul yàlla muy communiste yeeg ñu mel noonu ak tubaab yi xam nañ dañ naan histoire ma nga tàmbalee ca ba nit jëfandikooy loxoom ci la màgge ba egsi fi sëñ Tuubaa nag ku dem ci moom mooy ki nga xamee ne buñ delloo cay njàngaleem fadaatan wa raxatan la yuthira shaxsan arada an yakuna musira loxo yi neen mun da jariñ ni ko wolof doxe legati waaw ay loxo yi neen rek toogay loxo yi neen ku koy def doo tekk mukk doo jariñ mukk buñ delloo woon ci bayiti sëñ Tuubaa yoo xam ne day soññe ci jëf ak liggéey te it li ci gën a yéeme mooy murid yi balee sëñ Tuubaa ñëwee fekk leen ca Kajoor ak Bawal muy nit ñu tayyel sëñ Basiru wax na ko leeral na ko nee na ñun fii ñu dëkk ñaare africains yi sax loolu d'une manière générale dañu dëkk fu suuf su tàng tax dañuy tayyel moo tax continent yépp jëm nañ kanam ñun rek ñoo fi des tayyel day tax doo mën a liggéey nee na sëñ Tuubaa nag ba mu ñëwee bëgg a jëme nit ku ñuul wala nit rek la bëgg wax sax sëñ Tuubaa moom nit ku ñuul ak ku weex xam ko bëgg ñoo jëmale kanam lim njëkk a xeexee ci ñun mooy di ñu liggéeyloo liggéey bu métti Cheikh Ibra Fall ku ko xool mooy mandargam mooy exemple lu liggéey xam nga ceddoo ku ne xam nañ ne dawuñ def lu dul naan toog ci xay yi ci penc mi di wure duñ liggéey duñ def dara buñ bëggee alal jug nit ñu baax ñi baadoola mooy saa doola kuy jëfandikoo dooleem baa xarfu jamxu la saa xam nga da ngeen saa tuuba baa mooy waa doole nit yi doole yi saa doole yi nga xam ne dañuy jëfandikoo ñoom ay gor lañ di jëfandikoo seenu ñaq nit yi ngànnaay dem siif lañ amoon lekk ko fay seeni kii caaxaane ko gisoo si ay ba bu doon gis ne leeru Sëñ Tuubaa bi ñu duggee ci moom ku au lieu que mu doon kuy nit kooka
Sëñ Tuubaa da ko soppi amatut waxtu ci lu dul fa izaa faragta fansab fu mu toll ci yàlla lay nekk fu mu toll mi ngi liggéey di ñaq di jariñe gannaaw bu nekk mooy amal saalih bi kulli maani benn ma ngay taam ma ngi koy jox boroomam baa luy defar boppam baa luy defar sëriñam loolu mooy am murit gisoo kon sénégalais bi tayyeeloon nga xam ne daawut nangoo liggéey waaye ñàkk na yaafus googu daana ko jural muy noggutu ñeneen bi ko Sëñ Tuubaa jàngalee ba def ci moom nangoo liggéey kooku nag moo ñëw transformé Sénégal gépp moom ak i taalibeem ak ñi Sëñ Tuubaa yar gis nañ ak sawar ak yanji ak nangoo liggéey képp ku xool histoire ba ñuy tabax raay bii da nga xam ne njàngaleem Sëñ Tuubaa soppi na sénégalais bi njàngaleem Sëñ Tuubaa ndax ku ne ñoo xamee ne ci histoire dañoo tayyel ba daanaka benn civilisation bu développé amu fi tubaab ba moo jógee ca kaw ga ñëw yilif leen mënuñoo yëkkati xàncangu morom ñu gëm kenn nit mu jàngal leen lam dem ci ñoom ñu sawar ba taxawal raay boo xamee ne état te état tubaab ci jamono jooju donga ko mënoon loolu mooy wane ne kon jëf teel naa feeñ ci yoonu murit te ab cëslaay la ci boo xam ne buñ ko jëfandikoo ni ñu ko jëfandikoo da mën nañoo àggale fa gën a rëy damay bañ a guddal ci tomb yi ma àggale yi ci yeneen principe yi rek ba ci lu gaaw a gaaw buñ delloo ci cëslaay yoonu murit tamit usul yi al adab ci la al ilmu al amalu al adab ci jamono ji mën nañ koo firee discipline mooy discipline nit ñu yaru nit ñu amub yar ami teggin lépp lu ñuy liggéey day nam gën a rafete lay amee lépp lu ñuy def ci ak yar ak teggin lañ koy defee ndax te loolu booy xool réew yee ca penku lu fi mel ne Chine ak Japon Corée nga xam ne jamono ji avenir u adduna fa la jëm tubaab yi moom jeexal nañ nee nañ ñoom gannaaw dañuy xool ne ñun dañu mel ne ñoom ay murid lañ masalan xam-xam ab principe la ci gis na ñoom nañ ko jëfandikoo jëf ab chinois du sonn du fu mu toll day liggéey waaye nag loolu lépp boo ko doon def te àndoo ko bu yar li nga liggéey lépp day yàquwaat ñoom ñu jëfandikoo ko ànd ak yar bu wér cëng ak i teggin loolu nag fekk na ñun Sëñ Tuubaa jàng nañ ko bu yàgg a yàgg fii képp ku jàng histoire yoonu murit gis nañ bi ñuy defar raay bi niñ ko nose yar biñ ci àndal booy jàng xasiida sëriñ Xaadima Jaxate Kala nam doon wasfoo taalibe Sëriñ Tuubaa yi ba mu sàkkoo ci sëñ bi ñu ko garal toolam ya loolu principe yi may wax yëpp da cay feeñ iman islam ihsan dafay feeñ nangoo liggéey ga nañuy songe àll ba nañ ko gore bu rafet wa ak yar ba ak teggin ya loolu mooy modèle murid loolu mooy modèle de développement ndax loolu nag booy xool beneen principe boo xamee ne principe la ci wala cëslaay la ci yoonu murid waaye cëslaay la ci développement mooy albaya muy jébbulu gi ñuy jébbulu nosu am kilifteef am sëriñ discipliné lu ñu digal ñu def lu ñu tere ñu bàyyi loolu ab principe bu mag la ci pour am réew wala aw xeet wala communauté jëm kanam ndax Sëñ Tuubaa am na fu mu waxee ci ne di firi inna allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka annahum bunyan marsus mu ne yadullahi aljamaatu rahmata la wax boo demee ci majmu Sëriñ Sylla bi wax na ko fa mbooloo mooy yërmande mbooloo mu àndandoo bokk kaddu bokk yéene bokk fas-fas bokk yéene bokk jëf lu leen të amul kooku ne Sëñ Tuubaa nee na yërmande yàlla day
day teggi loxoom ci seen kaw seen loxo luñ bëgg mu am. kon ñooñu ñoo mën a am naal yu rëy yoo xamee ne buñ ko àndandoo naal ko jàppalante ca njariñ ak soqaliku ak jëm kanam feeñ ca te loolu booy xool yoonu murid da koy jëmal ci lépp. bu xalifa bi ne dafa bëgg a defar lii mbooloo mépp kenn amatul yitte seen yitte jëpp mooy jël fexe ba li sëriñ bi bëgg ñu amal ko ci lu mu gën a gaawee. bokk na ci cëslaay yi nga xamee ne mën naa indi am réew mën naa jëmale kanam am réew te sëriñ bi jàngale ko mooy te loolu mi ngi juddoo ci bëgg yàlla ak bëgg yàlla bëgg googu jaral la lu ne ba nga nangoo jël sa alal def ko ci yàlla mooy qiyamul ithaar al mahabba wal ithaar ku ne jàng na ci yoonu murit ne as-sidqu fi mahabbati cheikh abad loolu ab sart la waaye booy xool mahabba googu képp ku aju ci sa sëriñ boobu nga koy janal kon day laal ñëpp mahabba boobu nag da ci ànd ak mu jaral la lu ne ngay jël sa alal di ko ca def alal jooju buñ ko jëfandikoo nañ ko war a jëfandikoo moo mën a indi ak développement ak jëm kanam bu gaaw a gaaw a gaaw loolu jërta guddal ci waaye ku xool taarixu yoonu murit gis nañ hadiya ak infaq fi sabilillah mooy joxe ci yoonu yàlla fi mu àggale yoonu murit liñ fi taxawal lépp dale ko ca jumaa yi njaareem ba jaar ko ci sëñ Modou Moustapha sëñ Fallou sëñ Abdoul Ahad sëñ Saliou sëñ Abdou Khadir sëñ Saliou ba ci Cheikh Mouhamadul Amin ak Cheikh Sidil Muxtaar nii jumaa jee muy def ci Dakar luñ ci taxawal lu ne ci addiyee yooyu taalibe yi di def nga xam ne infaq fi sabilillah ci la am te loolu gis nañ jeexit ji mu indi ci développement addiyee yooyu gis nga Sëriñ Saliou laataa mu fi jógee naal yu rëy yooyu ma sumboon loo xamee ne mooy moderniser Touba def fi ay yoon defar ko ba mel ne dëkk bu moderne ni mu war a mel loolu ci lan lañ ko defee ci ay addiya kon principe bi gis nañ ne ci yàlla moo ko taxoon a jug waaye mënees na koo jariñoo ci développer doomu aadama ak soxali nit beneen tomb boo xamee ne it mën naa yokk mën naa participer bu baax a baax ci développement doomu aadama mooy al himma al irada wal himma himma lan mooy himma mooy rëy bët lool am murid jàpp ne dafa war a tabax àjjana ci kaw suuf am na fu ko sëñ nee na ko dafa war a am àjjana tey wala man xaafa maqaama rabbihi jannataan àjjana la war a am fii am ko ëllëg himma mooy la gën lu ne la ca gën excellence loolu nga war a am ndax ku jàng nañ ci histoire yi Sëriñ Tuubaa mu ne ca Mbàkke Kajoor ku ko masaane indil doomi soxna ju mokkal Alxuraan jàng ko mokkal ko ñëw bind kaamil indil ko bu lay toppal danaan ak rëy ndaw rëy doomu soxna ju jàng téere bi yàlla ba mokkal ko mën ko bind ba indi ko nii de dara gënu ko rëy waaye xanaa am na lu ko gën a rëy de mooy di dégg xalima ga la muy bind nga koy dégg kon loolu bu fekkoon ne doomu soxna yi dañoo seen yitte dafa bëgg ci xam-xam mooy àgg ci benn niveau bu njëkk bi mooy xam-xamu zaahir bi xam alquran xam ay atteem di ko jëfe sëñ bi moom dafa bëgg ñoo àggale fa gën a kawe kon sëriñ bi excellence mooy la gën a kawe la ñu bëggal loolu nag bu ko murit bi jëfee ci dundam dana tax mu am ambition tax
mu bëgg a jëm ca kanam bëgg a tanaafus wa fi zalika falyatanaafasi l-mutanaafisuun mooy tanaafus fil xayraat saari'u ila magfiratin min rabbikum musaari'a fil xayraat ulaa'ika yusaari'uuna fil xayraat dana tax nit ñëpp daw di njëkkante ci lu baax te loolu moo mën a tax te compétition ak gëfalante moo mën a indi nit ñi ab mooy motoru bi mën a jañ nit ci mu jëm kanam dana indi ak jëm kanam bu baax a baax a baax kon ñi ngi may wax ne ma waxtu wi jot na léegi rek ma tënk bala maa jeexal mooy yoonu murit bu ñu xoolee li mu jàngale te ay tomb yu néew laa ci indi li Sëñ Tuubaa jàngale tomb yu néew tomb yu baree bari la waaye bu ci ne rek am réew jël na ko walaw xeet defar ca seen réew baraw ci ñun ñii di taalibe Sëriñ Tuubaa yi bañ ko daan jëfe te ba léegi ñu ngi koy jëfe waaye mag ña nit ñu ëppee woon pëstéef ak himma taxoon na ñu sottaloon ca lu rëy rëy yokk ci doxeenu Sénégal doxeenu gaaw a gaaw a gaaw ndax ñëw nañ ku wàññi téeméeri at fii ñu toogoon boo moytul ay raba fi daan nekk waaye lii leen sëriñ bi jàngal moo tax ñu fekk àll bu ay rab dëkkoon ci lu matu téeméeri at ñu defar ko def fa jumaa ji ëpp ca continent bañ nekk def fañ dëkk mu doon ñaareelu dëkk ca réew mañ ne def fa jumaa ji ëpp ca seenu boole ca réew mañ nekk hôpital privé ba fa ëpp ñu taxawal ko fa ca même dëkk ba ci dëkk boo xam ne booy xool téeméeri at ci gannaaw ay rab a fa nekkoon muassasa taalimiya mooy ab jàngukaay wala structure wala établissement buy jàngale bu privé bi gën a rëy gannaaw nguurug Sénégal dëkk ca dëkk ba muy Al-Azhar gi moo raw li mbooleem établissement privé yi fi ne moo ci ëpp booy xool mbooloo mooma ñi ëpp alal ca réew ma boo koy xool ñaari ca seeni doom lay doon booy xool entreprise yi gën a am doole yi di ci ëpp ca mbooloo mooma la ñuy bokk kon mooy wane ne loolu murtakaz bu wér a wér la cës lay lu wér la loo xam ne buñ koo xamee dëgg-dëgg te jëfe ko mën nañoo indil mën naa transformer mën naa soppi Sénégal ci lu gaaw a gaaw a gaaw te ànd ak loolu lépp laa wax bi muy am tubaab yaa ngi koy xeex nag tubaab yaa ngi ko doon xeex di ko gàllankoor kon bu fekkoon ne tubaab bi xeexu ko waaye ñu jàppale ko jéem a xam ne lii mu indi njëriñul ñëpp la kon tey waxatuma Sénégal waaye Afrique ak àdduna bépp kon dañ ci mën a jariñ pour jëmee kanam suñu réew kon loolu ci gàttal manees na ne mooy tomb yi nga xamee ne bëggoon nañ ko fay leeral am na yeneen tomb yu bëree bëri waaye xam naa waxtu wi du ñu may ñu gën cee dugg ku ko jëfe daal insha allahu taala mandarga la dalil la ci ne yoonu murit cëslaay la ngir suqali doomu aadama ngir suqali ab société waaye ngir suqali am réew waaye ngir defar adduna bépp kon ñi ngi ñaan yàlla defal ñu dégg ak topp defal ñu lii ñu Sëriñ Tuubaa ndono lii mu jàngal ak jikko yi ak valeurs yi ak principes yi ñu dund ko waaye du ñu yem rek ci dund ko waaye tas ko ci àdduna bépp ndax am na ak kilifa ci Afrique bu mag
ku waxoon ne Afrique bu ñu ko bëggoon a jagal bu ñu ko bëggoon a suqali nañ fexe ba def leen ay murit nañ fexe ba jël idéologie Serigne Touba doctrine Serigne Touba tas ko ci ñëpp kon Afrique geneen la ñuy waxati kon tey dootuñu waxati Afrique gii nga xam ne ay guerre lañ fi nekk ak Ebola ak i métit waaye tey kon Afrique goo xamee ne fa Chine nekk fa ay Corée nekk foofu la ñuy wax waaw ndax Serigne Touba li ñuy jàngal mooy gëm sa bopp gëm yàlla yaakaar ko bañ a sukkandiku ci kenn sukkandiku ci sa dooley bopp ndax mbindeef yëpp a yem bi leen fi yàlla indi ñëpp a yem ku weex kaa ku ñuul ko ñëpp a fi tolloo kenn la fi favoriser wul ku ëppale da ngaa gëm sa bopp rek nekk ca ba àgg fii Sëñ Tuubaa nag li ñu njëkk a gëmal mooy gëm sa bopp nanguwul ñu doon ay naar donte ñoo bokk diine ji di jàng seenu làkk di fonk seen diine ji bëgg leen ko fonk waaye bëgguñu doon i naar nanguwul tamit ñu doon i tubaab kon bu coréen bi doonee boppam jëfandikoo làkkam ba jëm kanam tey ragal naa ne ñun sénégalais waroon nañ ko mën a fekk ndax loolu la ñu Sëñ Tuubaa jàngal buñ jëloon suñu làkki réew yii jàngal ci nit ñi xam-xam muy xam-xam principe bi ñu Sëñ Tuubaa jàngal namm leen ci yar leen ci ñu nangoo liggéey bu wér yar leen ci ñu amub yar ak i teggin am pëstéef am iraada rëy bët am ambition am himma na tey kon yaakaar naa ne la murid yu suñ maam yi defoon mooy taxawal ay jumaa taxawal dëkk bii toj suuf si toj ay dëkk taxawal fii Touba gi taxawal Daaru Musti taxawal dëkk yooyu yëpp ba taxawal Xelkom gi yaakaar naa ne buñ ci yaree suñu doom tey gëm ko bu baax a baax war nañu mën a àggale tey fa koree àgg wala ñu raw ko jëriñee kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bu mel ni li ma waxoon kon mbokk yi mën naa cee delluwaat ndax wax dëgg yàlla fi ne ñeme naa ci yaakaar naa ne li ma waxoon kon gis ngeen ko te it xam leen ni waxtu wi ndax gis naa tëm na ci ay tomb yoo xam ni xëy na indi na lépp principe yi nga xam ne moo ci am ak usul yi nga xam ne cosaan yi dëgg-dëgg ak cëslaay yi waaye tas gi dëgg-dëgg xam nga ni buñ ci amoon waxtu dina gën a doy waat kon bala noo jàll xam naa mbokk yi ñu bàyyi xel te it ñi ngi jégglu gan ñi ak invité yi nga xam ne bés bi tudde woon nañ leen ko mu tudde ko Serigne Mor Seck Ridial waa këram nekk nii ngeen jàkkaar lool ñu teewoon teel a teew laata ñuy tàmbali waxtaan wi bët day fattu woo xaw ma xel day fattu ni bët di fattoo moo tax xam naa jaaruñu ci seen tur waaye ñi ngi jégglu bu baax a baax teew nañ teewaay bu rafet boo xam ne jëmmal nañ jataay bi jëmmalit taxawal feet mboolem ñi nga xam ne ñooy waa kër Cheikh Ridial yëpp ñu teew ci jataay bi ci bis bi màgg bi nga xam ne moom lañ leen tuddee buñ leen tuddee bis nag di ci waajal màggalu Tuuba yaakaar naa ni bés boobu jombuwul ñu tudde leen ko kon ñi ngi leen di tatagal te di leen yaatal di leen xamal ne bés bi ni ngeen ko gisee seen bis la ñu indi leen jëmm ji mu waxtaanal leen ci waxtaan wu mel nii man damay yaakaar ne sax ba keroog waxtaan wi jeex du ngeen amaat waxtaan wu mel nii yaakaar naa ko ndax bu dul daraat doom yi soxna waalo la ci ñi ko xamul di doo sët ci Serigne Saliou Mbacke wax dëgg yàlla mu taxaw waxtaan fi waxtaan wu mel nii ci kër Serigne Souhaïbou ku jógee kër Serigne Saliou waxee ci kër Serigne Souhaïbou nii lu am solo la te boo ko xoolee mu mën a na waxtaan lépp mu sotti ko ci Serigne Souhaïbou wala mu sotti ko ci Serigne Saliou waaye gis nga ni mu waxee lépp Serigne Touba la bu ko defee ñëpp mën cee feeñ loolu lu am solo la ci terme boobu nga xam ne noonu la waxee alhamdulilahi rabbil alamin bu ko defee kon xam naa ni duñ ci commentaire moom wax dëgg yàlla xanaa fàttali rek ndax ñetti tomb ñi ba ñeent yi ngeen bàyyi ko xel ci xam ni waxtaan wi moom loolu la ëmb mooy ni rek développement moom ku ko bëgg dëgg-dëgg faaw nga am kóolute nag boo koy wut bee boo nga wuti ko ci diine ndax mënoo ko am ci lu dul diine loolu tomb bu am solo la bi ci toppaat mooy faaw nga am xam-xam boo ko amee da nga koy jëfee mënta ñàkk kon ba tey kon ñaareelu cëskilaay bi waaye wala ñaari yi nga xam ni moom la nit mën a sukkandiku ngir développer faaw mu jël xam-xam faaw mu jëfe loolu lu am solo la bi ci toppaat mooy faaw mu amub yar ba ca toppaat mooy faaw mu am kilifa ku mu jaayanteel
topp ci ginnaawam mu di ko digal muy def mu ko tere muy bàyyi loolu lu am solo la ci loolu. bi ci tegu mooy faaw mu nekk nit koo xam ni dafay am ak cofeel ak bëgg goo xam ni bëgg na ko yàlla di ko xañtu loolu moo koy mayit ba tey mu gën a mën a am loo xam ni daanaka liggéeyal yàlla gënal ko muy jëfalal boppam kon bu boobaa dina am lu ñuy tudde al ithar. bi ci topp mooy mu fexe ba nekk koo xam ni day am ak nammeel doon koo xam ni ab murit lay doon waaye mu nekk koo xam ni murit bu am itte bu am himma li ñuy tuddee himma mooy ambition ci français mooy koo xam ni li muy wut da koy wut waaye da koy wute ak xër ci ak it ba tey wute ko li nga xam ne mooy njëkkante waaye buy njëkkante mu doon lu baax loolu mooy tomb yi nga xam ni Serigne Souhaïbou bu indil nañu ko muy tomb yu am solo yoo xam ne développement bu jaar ci lii dina am. ma dëggale ko rek ci li mu wax ne coréens yi ay at ci ginnaaw ñoonu rawoon man mii wax ci télé laay waxe ci mën naa ni wala ci internet bi mën na koo jàllale li may wax ki may wax mi ngi dund mi ngi ci Sénégal dañu amoon conférence boo xam ne benn coréen moo ko defoon moom lañ ko invité woon ci 1986 kooku mi ngi tuddoon Serigne Ndoye di mag ci man ma nga ca Pire tey sax mooy sunu xalifa far ci kaw suuf mi ngi jàngale ca université nekk ab booba mi ngi jànge ci université nekkoon booba ab étudiant léegi ab professeur la censeur la sax ca lycée Limamoulaye daf ma nettali lu am solo muy lii bu ma ko nettaliwul woon bu ma déggul woon jataay bii du ma ko mën a xam dëgg-dëgg li muy wax waaye lii da koo dëggal ndax nee na 86 danoo jëloon benn coréen mu ñëw defal nu benn exposition ci wàllu développement ci université nan lañ koy def nan lañuy def ba jàll ci mu ni booba xamul sax fuy Tuuba mu ni moom ñun sunu cosaanu développement dëgg-dëgg mi ngi jóge ci ay principe yoo xam ne ka ko sos dëkk bu ñuy wax Tuuba la dëkk waaye ci Afrique la li may wax mu ni dëkk bu tudd Tuuba la africain la mais nag vraiment werante nañ ci werante yoo xam ne foofu jërul ma ciy dugg mais li ci am solo mooy li mu indil mooy faaw ñu sukkandiku ci xam-xam faaw ñu sukkandiku ci li nga xam ne mooy ndigal baatu ndigal la indi baatu ndigal mu ni ndigal moo tax ñun coréens yi bu fekkee ni xëy nañ tey ki nu jiite wax ni nan nappi jën ñëppay nappi jën kooku kon yar feeñ na foofu bu ne nanu sàmmi ñëppay sàmmi moo tax coréen du werante ak kilifaam loolu lan jogge ba ñun Corée diggante bi muy wax nee na 86 1969 muy 17 ans ci ginnaaw la wax booba Corée moo Sénégal moo rawoon Corée waaye nee na 86 bi nu taxaw Sénégal Corée rawe na ko loo xam ne bu liggéeyeen fukki at ak juróom-ñaar du ko dab loolu kon day dëppoo ak li nga xam ne moom la wax kon foofu rek mooy wane ni ñi nga xam ne xamuñu sax Sëñ Touba ñooy jëfe principe yi Sëñ Touba ngir mën a développer kon ñun buñ ko jëfee wax dëgg yàlla du jombe ñu mën a egg kon defe naa ne waxtu wi mi ngi nuy dab joxe na ndigal ni sëriñ bi wax na ne sëriñ Sam Seck mooy ki fi teew dina wax ci kàddug njaboot gi njabootug sëriñ Mor Seck incha allah sëriñ Mor Seck Rijal xam naa dañ koy jox kàddu gi wala sëñ bi bu ko defee ñu déglu ko bu baax a baax. auzu billahi mina seytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaan rajim rabbi auzu bika min hamazaati sayaatiin wa auzu bika rabbi an yahduruun alhamdulillahi wahdahu wa salaatu wa salaamu ala man la nabiyya ba'dahu mbokki julli yi mbokki taalibe yi fi teew ñu ngi leen di nuyoo bu sell bu tedd bu kawe bu nu jëlee ci sunuy kilifa di ëttu njabootu maam Mor Seck Rijal gépp muy góor di jigéen di mag di ndaw Serigne Cheikh Fental Rijal nekk ab xalifaam nekk ca bopp ba ñu tuddaale ëttu Cheikh Hamdi Seck Rijal Serigne Rijal Seck nekk ca bopp ba ëttu Serigne Muudu Masamba Diop Seck Serigne Amdi Rama nekk ca bopp ba ëttu Serigne Cheikh Fatim Seck Serigne Cheikh Fatim nekk ca bopp ba ak mbooleem ndogol ak kajoor ak tayba ak fukki région ñaar yi mbooleem daayira bu fa nekk cay wuyoo ci ahlu Rijal seen nuyoo lanu leen indil tey ànd ak Serigne Cheikh Ami Seck Rijal moom sëñ Amdi Seck Rijal
ànd ak sëriñ Moussa Seck mu sëñ Amdi Seck Rijal ànd ak sëriñ Ousmane Seck mu sëñ Amdi Seck Rijal ak ñi nga xam ne ñoo fi teew nekk bureau fédéral mboolem mouvement Rijaalu Laay gépp bi ñu ñëw it ànd na nag sunu xarit sëriñ Mor Diaw di waa kër sëriñ Mansour Diaw di doon bàyyi sëñ Diaw Mansour ànd na nag sëñ Xaadim Touré itam Touré Ndogol ku ne xam na ni demee suñu Rijal Seck ñooñu ñoo ànd ñëw di jiital ci nuyoo bi Cheikh Seydil Muxtaar tey ñaan yàlla yàggal ko fi tam wér di nuyu sëriñ Cheikh Mbacke Souhaïbou ak mboolem ay rakkam di nuyu rakkam yëpp waaye ñu ci nuyu sunu xarit sëriñ Abdou Samad Mbacke di nuyu itam sëriñ Abo Mbacke ak sëriñ Hamsatu Jaxate ak sëriñ Abdou Samad Silla ak sëñ Souhaïbou mii fi doon wax léegi ak mboolem waa initiative bi nga xam ne ñoom ñoo jël li tudde ko sëriñ Mor Seck Rijal di sant itam bu baax di leen sant ci turu njaboot gépp te di leen ñaanal yàlla ak yonent bi ak sëriñ Touba may leen ndam ci liggéey bii ahlu Rijal day mënatunoo am seen fay ndax képp ku la lëng ne la ci njabootu sëñ Touba nga ci nga bokk kaa ñu fàttali konte wala ñu dugal la ci liggéey bu mel nii kala ca boole mënatoo koo fay ñuy leeral tuuti itam lii bi mu jibee mboolem dëkk boo xam ne sëñ Rijal sancoon na ko ci Ndogol ak Kajoor ak ñi ci biir réew mi ak bitim réew ñépp a ko yëgandoo bari na dëkk yooyu sax dañoo bëgg na ñëw ànd ak ñun fii comme neen ko xamee ci ku bokk ci ahlu Rijal ne muy fonke ab wuy si woote waaye ginnaaw bi ñu ne nan yónnee fii laaj ba xam mbir mi dina méngoog loolu wala déet bi ñu yónnee ñu nenu délégation bu toll ci 20 nit ak juróom lanu soxla loolu moo tax mu demee nii waaye mboolem ahlu Rijal gépp fa woon bëgg na ñëw ngir wan leen sunu mbégte ci liggéey bi ak nii ngeen tuddee bés bi maam Cheikh Rijal ginnaaw bu loolu jàllee ñi ngi nuyu ñëpp tey sant ñëpp te di leen leeral tuuti rek ci jëwriñ ju mag jooju di maam Cheikh Rijal nin ko defee ci këyit bi rek noonu rek la demee mi ngi ganee àdduna ci 1878 sëriñ Mor Jabu Salamaan Njaay mooy woy juróom bu góor soxna Jabu Jóob mi ko jur ak soxna Ndumbe Jóob mu jur sëñ Man Ndumbe ak sëñ Masamba Jóob Saam ñoo bokk wenn way jur soxna Absatu Fall di way juróom bu jigéen bokk ak maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiin wal Muridaat ci diggante boobu la juddoo ca Kajoor ci wàllu saayir comme bu ñuy wax ci wàllu ab juddu ca juddu yu njëkk ya ma digge Kande Mbay Biram Paate Kande Mbay ak Masata Kande Mbay ñooñu ñoo di ay maamam ku baax ci réew mi doon mbokkam mu mel ni itam taalub jàngu teeloon naa dugg foofa lool ndax sëñ Matar Ndumbe Sekk moo ko fa dugaloon jële woon ko ci Matar Ndumbe ma sancoon kokki sëñ Mor Jabu moomu di way juram jàngandoona ak ku tedd ki wëllëree ma woon ginnaaw nag ba mu jaayante loolu lépp njënde ko ak taalo bi nga xamee ne sëñ Mor Seck Rijal moomu di taawam nee na jungeet tàggu ko ne ko damaa bëggoon a dem liggéeyal Sëriñ Tuubaa fekk booba da ko doon taxawloo daara ja mu ne ko waaye xam-xam baax na waaye lépp lu ma góor rawee ci ëttub Sëriñ Tuubaa bu yow mal xiyaamee kon yow laa koy gàcc sëñ Mor Jabu ne ko kon man attanuma loolu waaye Sëriñ Tuubaa nag am na maandu gu ne ci moom goo xam ne saa yoo ñëwee dina laaj ndax sa wajur ànd na ci wala déet yiwil sama wajan wi ci wanag wi boo demee nga seedee ko liggéey ba nga koy liggéeyal ne ko ànd naa ci dinaa la dénk nag ñett soo demee Sëriñ Tuubaa ma nga jëm li nga gën a bëgg na nga ko jébbaloo ci moom ndax loo ko jox dootoo ko jeexle laneen la ca toppit mooy loo fay wut na nga ko wut ci pas-pas bul fa yéema wut dara itam ndax lépp fa am sëñ Mor Seck Rijal war a wajan wa dikk fekk Sëriñ Tuubaa Daarul Manaan tombeek nganu Daaru Salaam gi di doog a jeex ci 1902 ci décembre la tombeel bi mu dikkee itam mu jaayanteeg Sëriñ Tuubaa loola ca la nekkoon ba bi sëñ bi ñëwee njaareem ci 1912 te fekk na ànd naa moom 1902 ba bul fàtte ne am naa moom ñaar fukki at ak juróom te bi muy dem gànnaar it ànd naa ak Sëriñ Tuubaa xumaag nekkoon na xumaag moom sëñ Mor Seck Rijal bokkoon na ca dongo ya fa nekkoon
waaye sëñ Mor Seck Ridial di wéyaat di liggéey ba ni nga xamee ne sëriñ bu mag bi yiwi na ko ba yebal ko ndogal ak ya ca xew yëpp comme dañ ne dañuy tënk rek ya ca xew yëpp ca diggam ak sëñ bi rek ca la ñuy wax benn jamono yi nga xam ne daanay liggéey di ànd ak mbooloom bu dikkee du mën a gis sëñ bi mu koy jël ci kees yi am na benn bis boo xam ne dafa ñëw jël addiyaam tombeek kees gi mu ko jël ci la ko tedd ki ne mu woo sëñ Muudu Masamba Jóob ba mu ñëw mu ne ko ngisee lii ku ko fi indi mu ne ko ku mel ni Mor Seck Ridial daana ko fi indi lu mel noonu mu ne ko nan ma ko wool sëñ Muudu Masamba ba muy ñëw di woo sëñ Ridial fekk na ko mu tegu ci yoon dogal bay dem mu ne ko kaay wuyu ku tedd ki mu ne ko damaa yëg mu ne ko waaw bi mu dikkee sëriñ bi ne ko àggal suuf ma boole la ak Muudu Masamba mii waxtaan ne ko Muudu Masamba na nga fonk Mor Seck mii bu baax Mor Seck yow it na nga fonk Muudu Masamba bu baax Muudu Masamba yow li nga war a fonke Mor Seck mooy addee joo mës a liggéey addee ju man sama jëmm ji ku la doxale sa diggante ak moom war nga koo fonk waaye yow Mor Seck li nga war a fonke Muudu Masamba mooy addee joo mës a liggéey ba indi ko bu ko Muudu Masamba gisee dana boole teggin ak taalibe ak pas-pas jébbal ma liggéey bi bu toll ni tuyaaba ak liggéey bi loolu da ko war a fonke loolu itam mooy sababu sëñ Muudu Masamba moomu moom rek moo rax ci turandooy doom yi sëñ Ridial yi ci njabootu sëñ Tuubaa gi bu dul moom sëñ Ridial doomam yëpp sëriñ Tuubaa la leen tudde waaye boole ga leen sëriñ Tuubaa boole woon moo waral loolu ca bis boobu nag mooy jotaay bu siiw bi ngeen di dégg bi ko sëriñ Tuubaa mayoon ca bis boobu la ko ne Mor Seck mu ne ko Mbàkke mu ne ko lu tay doon mu ne ko altine talaata àllarba alxames ba àjjuma sëriñ Tuubaa ne ko may naa la sama bopp ku dul yàlla bu mu nu ñetteel ndax dama laa bëgg a yekkal ca bu ngay àggatu ca baax foofee la ko sëriñ Touba jàngale ci li ngeen di wax ci wàllu xam-xam foofee la ko sëñ Touba jàngale jàngal ko boppam jàngal ko léppam lam tàmbalee waxtaan bi defe naa lu siiw na sax ñëw na ci téereb sëñ Alaaji Mbàkke bu xel kom lam tàmbalee waxtaan bi sëñ Mor Seck Ridial daf ne sëñ Touba dafa toog lu xaw a sori dànd ko di bind di maas ba yàgg mu ne ko Mor Seck ndax xam nga nu ma tudd nee na mën na ko déedéet nee na muy bindaat di maas ba yàgg mu ne ko Ahmadu laa tudd nee na di bindaat dimanche ba yàgg mu ne ko Mor Seck ndax xam nga fu ma dëkk mu ne ko déedéet mu ne ko Mor Seck maa ngi dëkk Firdawsil Ahla mu ne muy bindaat dimanche ba yàgg mu ne ko Mor Seck mu ne ko Mbàkke mu ne ko ndax xam nga Firdawsil Ahla mu ne ko déedéet mu ne ko Firdawsil Ahla de àjjana la joo xam ne yàlla moo ko sàkk dëkkal fa mboolem ko am doom ak tànk waaye kenn mënu faa dëkkal kennam xanaa day Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñett téeméer fukk ak ñett ya doon ànd ak moom di xare ba day dëkk ak moom foofee lan doon jënd ca jar na waaye ginnaaw Rasulullah kenn mënu faa dëkkal kennam Ahmadu mii ngay waxal nag ku sukk ci moom jaayante moom wut ci moom taalibe bi ba am ko ëllëg moo yaag moom yéenay bokk dëkk foofee mu ne ko Mor Seck mu ne ko Mbàkke mu ne ko doo dégg doomi soxna yi di wax kaamil bi léeg-léeg mu ne ko ah kay mu ne ko luy kaamil bi mu ne ko Mbàkke ah ñun bu ñu toog fi yow du nangoo xam dara mu ne ko kaamil du téereb alxuraan bi ngeen di gis kaamil yàlla moo koy ameel boppam yónnente bu muy yónnee jukki ca lu atte sa jamono jox la soo noppee delloo borom jukki bi kaamilam waaye nee na ko ku ma gisul man Ahmadu bii ngay waxal gisul kaamil bu mag ba ci man lan daan jukki di yónni ñi doon yónni sëñ Mor Seck Ridial nee na ayu bis googu Sëriñ Touba jàngal na ko fa loo xam ne dana ko baaxee taalibe yi ci loolu mu ci jukki ngir ñu xam kan mooy sëñ Touba waaye am na loolu bis penc la koy wax waaye am na loolu bis penc sax du tax mu wax sëñ Mor Seck Ridial nee na la ko Sëriñ Touba wax ci jataay boobu am na ci loolu dana nu ko nettali ngir ñu dolli ko ci waaye am na loolu bis penc sax du tax mu wax ko boo gisee nag mu meloon ni ko xejj ci Sëriñ Touba ba muy dem gànnaar mu àndoon ak moom di ko may yooyu mu ko doon may yëpp mooy Sëriñ Touba dafa fonk nit ku am pas-pas te engagement bi mu jëloon ci waajuram ne ko lépp lu ma góor rawee yow laa koy gàll ba muy dem ba ca yoon wa dafa am jenn nijaayam ju ko dab loolu dama ko jëloon moom sëñ Mor Seck Ridial nijaayam jooju ne ko jërul ngay dem ci Sëriñ Touba ndax Sëriñ Touba xat na bu dee da ngaa bëggub cër da ngay dem ci mag ñi sëñ Mor Seck Ridial tontu ko ne ko kon de dana nangu la nga yor nangu la keneen yor nangu la keneen yor teg ko ci digg bi ne giir lu ma sama loxo bi may ma jël woowu xas la jëloon bi muy dem ci Sëriñ Touba loolu itam na ko jëfe ci pas-pas ba sax Sëriñ Mor Soxna yaakaar naa ñu bari xam nañ ko moom sëñ Maam Mor Soxna Jaara am na lu ko Sëriñ Touba daan faral di sase muy ànd ak ay nit di ko wuti ràññee gum ràññee woon sëñ Mor Seck Ridial ci pësseef moo tax sëñ Mor Soxna daana ko tànn di ko boole ci ñooñu muy àndal di wuti lim boobu ko Sëriñ Touba daan wutloo waaye mu am menn at am lu ko Sëriñ Touba di defloo moom sëñ Mor Seck Ridial bi sëñ Mor Soxna dikkee soññi ko sëñ Mor Seck Ridial dem ci Sëriñ Touba ne ko li nga ma doon defloo day su ma ci amoon ndigal àggale ko su ma noppee ber sama yoonu bopp li nga bëgg mu wutal la ko
fukk ña ànd ak sëñ Mor Soxna sëñ Mor Seck Rijaal àggale la ko sëñ Tuubaa doon defloo ba noppi ber yoonu boppam. at moomu xàbbaan la nawet luy maye xaalis te du mooy yàlla at moomu def na ko bi mu falngaatee ay mbayam ak i kaajiyam dëpp jaar Lagan fekk fa Cheikh Issa Diène sëñ Mor Seck Rijaal nag mboolem ko wëlërante woon nag mag ñi toppoon sëñ Tuubaa ñëpp la ku ci ne rek noonu mu demee sëñ Massamba Diop noonu la demee woon ak yow. Cheikh Issa Diène ne ko Mor Seck day da ngay sunu doom ci Serigne Touba te bu nu Serigne Touba woo dina wax dara dañuy tàqali ko sunu sago ba doon ko mën a jàpp yow nag xelum Kajoor moo nekk ci yow ba da nga koy mën a jàpp suñu wéetee nga dina ko waxtaanaata loolee dina neex ci suñuy xol sëñ Issa ku bëggoon waxtaan Serigne Touba la mu ne ko loolee nag moo tax sas wi la Serigne Touba sas duggee naa ci lampe photophore bii am na booba lampe photophore bu mu ca duggee sëñ Mor Seck Rijaal ñëw di jébbal si sëñ Tuubaa sas ba tombeek sëñ Mor Soxna ña àndoon ak fukk ña ñëw sëñ Massamba Diop Saab ma leen doon yët sas ya toog mu mel ne jataay bi lu ñuy wax am arfaan la bi ñu dikkee sëriñ Tuubaa ne sëñ Mor Soxna nemmikul ma li ne sëñ Massamba Diop nemmikul ma li fukk ñi am bi ñu ko nemmikoo mu ne ko nemmikul ma li Mor Seck am bi ñu ko nemmikoo ñu wax ne li sëñ Mor Seck Rijaal am ëppee fanweeri dërëmi ngurdu ak ñett yu tegal weccet loola moo tax bin demee ba yéem loola mu raam ba tolloo ko tedd ki daal di contact lampe bi sëñ bi ne ko Mor Seck lii lu mu doon mu ne ko mbind mi ngay bind ci Rasulullaay sa sang bi moom nag daa xamoon ne ni waxee ci sëñ Tuubaa ba mu ne ko mbind mi ngay bind ci Rasulullaay sa sang bi sëñ Tuubaa ree ba dëgg jigéen mu ne ko bu guddee ñun taalibe yi buñ koy jàng buñ taalee kii dana nu leeral ban man koy gis ca du ànd ak tàngoor wu nuy xatangal ci sas wi la bokk ci la ko sëñ Massamba Diop ne ko Mbàkke kii di jëf na jëfi rijaal yi mu ne ko sikkuwut moom lan rafaatale rijaalullah keroog la Mor Seck wadd rijaal jëm kaw mu mel ni kon nag sëñ Mor Seck Rijaal bisub keroog la tudd Rijaal ba fii may waxee yow ba àdduna bi daj boo bindoon leetar adresse ci Rijaalulaay bu dikkul kër ëttub sëñ Mor Seck Rijaal kenn du ko teppi ndax barkeelu laa bi ñu Sëriñ Tuubaa boowee sëñ Mor Seck noonu la ànde woon ak Sëriñ Tuubaa mu mel ni kon Sëriñ Tuubaa mag ñi mu àndaloon kenn ku ci ne fa mu ànde woon ak yow sax weesu na àddina kon loolu tamit lu wér la tomb bi ci mujj nag mooy Sëriñ Tuubaa léppam da koy tànn te sëñ Mor Seck Rijaal la yàlla defal tawféex moo mujj liggéeyal Sëriñ Tuubaa mooy leetar bu mu ko indil muy amru Seexil Akbar dama ko fàtte ci kër gi waaye dama leen koy indil boobee sëñ Tuubaa ma ngi ko ciy sas téeméeri matay ceeb téeméeri gàtt lu ci ne téeméer la ko sëñ bi def am na ci yoo xam ne ñaar fukk ak juróom-ñett la ko def loolee ba nga xamee ne sas wa ñëw na at mooma nag fekk na sëñ Mor Seck Rijaal bari doole lool ndax booba ndogal wuy si nañ ko Kajoor wuy si nañ ko dafa daal di tëggu genn gaajoo xas daal ne morel lu mu segal ci diw dinaa ko jënd muy morel boobu benn traité la bu fi nekkoon bu ñuy wax morel at moomu dafa moom sëñ Mor Seck Rijaal dafa tëggu ne lu morel segal ci diw dinaa ko jënd ndax sasu Sëriñ Tuubaa woowee ndekki Sëriñ Tuubaa ma ngi ca namm sas woowee bu matee ginnaawam leen koy toppatoo loola la tànn sëñ Mor Seck ngir toppatoo loo ko bisub àllarba ba mu matee ba mu dikkee di ca fekk ca catul leetar ba boo ko jàngee ma ngi cee wax ne ko donte le fekkoo ma fi te fekk ku mel ni Mourou Moussa nga joxal ma ko ba mu dikkee di ko indi la fekk ñu yóbbu ko tedd ki Touba ca ñu ko doon yóbbu dellu seegun loolee lan loolee ci aada li ñu wax ay dëj maanaam loolee lan ko defale sëriñ bi kon maanaam ki nga xam ne sëñ Touba tànn na ko may ko ay bis ci boppam te mosuma dégg ku mu ko def la fa ñu bari doon wut muy martabatu rijaal la mu jox ko li nga xamante ne bii tamit moom mooy mujj koo liggéeyloo mu def ko kon kooku pertut ci sëriñ Touba ñaar fukki at ak juróom it ànd na ko sëñ Touba yu wér sëñ Mourou Moussa fukki at ak juróom ñett mbaa ba ci juróomi at yu mujj jamono waaye sëñ Tuubaa la gën a yàggal ci ñëpp sëñ Tuubaa la gën a xam ci ñëpp la waral itam mu mujjee séddu dafa xam ne ab cër bu mujj day doon ndax Seydina Muhammad yaakaar naa moo mujj ci yonente yi sëñ Tuubaa mujj ci xutbul xawsi loola moo tax moom tamit yàgg na ak sëñ Tuubaa waaye dafa tànn cër bu mujj moo tax ngeen dégg ñu naan sëriñ Tuubaa moom la mujj a seexal waaye la fa ñëpp doon wut muy martabatu rijaal la moom la ko sëriñ Tuubaa jox donte la am nañu ko làq nag am nañu làq martabatu rijaal la waaye nag mandarga ma moom ci sëñ Mor Seck Rijaal moom la ko joxoñ kon kooku mooy Serigne Mor Seck Rijaal di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal ci barkeb góor yàlla ak Serigne Touba gu mag googu yàlla may leen ndam ci liggéey bii ca nangul leen ngeen daje cee ngërëmul Serigne Touba ak i doomam ngërëmul Serigne Touba ak i góor yàllaam ngërëmul Serigne Touba ak yoonu murid gépp yàlla na leen yàlla dimbali te di leen ñaan nag yéen tamit ngeen ñaanal ma lanu Serigne Mor Seck Rijaal jaayanteel te bàyyee na ko ndax laata mu fiy jóge kat atam mu mujj sëñ Cheikh Mbacke da ko wone ko kaay mu wutal la kër Touba jox la oto mag ñi da la fa fekk nga di leen fàttali ak taalube ndaw ñi da la fa fekk nga di ngay def ci ñoom ak taalube daf ko buusu ne ko la ma waxanteeg Serigne Touba du wari oto du dëkk ci këri Touba
damaa yaakaar bu ma faatoo tan mooy njëkk ci man bu mu ca fekk suuxu ko rek ngir jeex ci lëggal Sëñ Tuubaa loolu pas-pas boobu mënu bàyyee nag laa bëgg yéen ñi ngeen ñaanal nu ba ka ca mag ba ci ka ca gën a doon gone waxtu wu ne na ni am pas-pas na ni wér te bun bew te bun murtat mboolem ku bokk ci njaboot gi daal taalibe googu ak pas-pas boobu nay nekk ci ñun ndax ñun kat loolu rek lan ma fàggul bañ na ko bañ ku bokk ci ñun saa yoo jéemee woyefal ku bokk ci ahlu Mbàkke da ngay daal di faatu karaamam si rijaal bi gën a mag moom xam na ne ku bokk ci njaboot gi moom luy nuroog ñàkkuk taalibe boo ko defee da ngay gàttu fan ba tax na kenn ñemewu ko loolu nag lan bëgg yéen tamit ngeen ñaanal nu ba ci njaboot gi mboolem ñu ñii ñëpp ak taalibe yi ku fi teewu ku fi teewut ak kuy dégg suñu kàddu ca bokk ci njabootu Sëriñ Rijaal ak yoonu murid gépp sax yàlla bu kenn bew yàlla na ñëpp def yoonu Sëriñ Tuubaa yi ak taalibe gu rafet gu ànd ak ngëm gu sell gu ànd ak li ñuy wut Sëriñ Tuubaa ñu am ko saayir ak baatin fajrukum Allah azza wa jalla jërëjëf salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر